istixaara moom la ñuy wax seet bu ñu waxee seet nag seet bu wér moo tax ñuy wax seet boo xam ne nekkul lu ñuy làmbatu nekkul lu ñuy tatone ndax doomu aadama bu ne war na di ko def weer bu nekk mu koy def benn yoon ndax lu ñu jiitu la ñun ñii lu jiitu la suñu ay maam mu yàgg ak àddina te dañ naan fagaru moo gën faju am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek gis ay problème taxaw seen kanam duñ xam nan la ñuy def am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek ay mbir di leen di dal te yooyu nag ñaareel waxuma ne nag ne seet day wane lépp ndaxte lépp moo yàlla rek moo ko xam waaye dana la gindi dana la am yum la won yi ngay dund ak yi nga xam ne dund goo ko mi ngi ñëw loolu nag xam-xam la boo xam ne yàlla ko fi wàccee li ngeen gis nii seetu suuf la ñu jële ko suñu benn waajur boo xam ne suñu maam la dégg nga ñu am lu ñu si xamal ñu ñëw nag pour jëm koo dimbalante ak yéen pour képp koo xam ne yaa ngi bëgg a seetlu say mbiru bopp bu fekkee ne sa mbiru bopp la kese moo la tax a jóg sa tur la ñuy soxla ak sa turu yaay kese dinañ la wax lépp lu ne si yow moo xam li ngay dund ak li war a ñëw bu dee am na sax ay complot yu si war a am wala am ay pexe noonu wala mu ay yàqu-yàqu yu la war a dal wala mu am lu la dal dëgg-dëgg sax wala yu war a ñëw yooyu yëpp si kàttanu yàlla lépp lu ci gis rek dinañ la wax ne la lii ak lii ak lii bu fekkee ne am na tam ay sarax yoo war a def wala am na ay solution yu ci war a feeñ ñu la ah léegi lii kat gis nañ ko léegi lii boo ko defee nangam nangam te loolu gën na loolu dana tax nga mën a fagaru sa bopp bu dee wàllu diggante la nag am na ñoo xam ne dañuy nekk si sëy bi di jafe-jafe di métti tey xuloo jàppal bàyyil wanante ginnaaw dégg nga te doo xam lu ko waral parfois rek ay mbir mën na ko faral di waral cat mën na ko waral wala def wala yàq noonu bi yàq wala tey nga bëgg sëy ak nit nga dem ba si kanam gis mbir mi di tardé wala nga bëgganteeg nit jékki-jékki rek gis ay jafe-jafe di si am yooyu yëpp su boobaa dañuy soxla sa tur ak turu maanaam ñaar ñi bëggante seen tur yi ku si ne sa tur ak turu ki ngay bëgganteel boo defee lu doon bu ñu ko xoolee dañuy xam la sa ne bu dee am na ay ñaan yoo si war a def it ñu wax la ko bu dee am na sarax boo xam ne boo siy def seen rawxaan dana leen mën a méngee itam ñu wax la ko bu dee da nga bëgg a xam sa sarax wala sa biddiw yi itam mën na la ko defal yooyu yëpp ay xeetu seet la yoo xam ne même bi ngeen gis nii si wàllu ndox la bi itam bu yéeme la boo xam ne xam-xamu pël la nga xam ne tey ñaareel bi ñu koy def nit ki bu ñu xamee fekkee ne sa mbiru bopp la wala wàllu diggante tur yi la ñuy soxla rek lépp lu ñu si yàlla woon ñu ne la lii la lépp lu si topp itam ñu ne la nangam kat boo ko defee nangam ak nangam bu ko defee yii dafa baax doomi aadama bi waroo toog di courage sa bara rek di xaar problème dégg nga yenn saa yi war nga di xool sa bopp yenn saa yi war nga di ñaanlu sa bopp ñaan nag wax naa ko ne ku nekk mën ngaa ñaanal sa bopp mën ngaa tàllal sa loxo ñaan yàlla suñu borom wala nga dem si koo yaakaar mu defal ay ñaan waaye toog rek di xoolee wóorut kon képp koo xam ne ittoo nga ko seet mën nañu déggante si numéro bu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp wala ngeen woo ñu su ko defee ngeen wax ñu wàllu seet bi ngeen bëgg bu dee seen mbiru bopp la wax ñu sama mbiru bopp laa bëgg a seetlu bu dee wàllu diggante la tam ngeen dem wàllu diggante laa bëgg a seetlu su ko defee dinañ ko xool si xam-xam biñ jàng wax la ne la lii ak lii ak lii ak lii moo si ne lii ak lii ak lii ak lii moom nga war a def lii ak lii ak lii ak lii su ko defee si kàttanu yàlla ak mbaax yàlla mi nga xam ne moo xam xëy bu yàlla bi nga xam ne moom rek mooy sottil dégg nga suy kàttanam te la wax bu ko defee itam lépp loo xam ne gis nañ ko si incha allah rabi ñu xool nag lañ si mën a dimbalantee waaye nag képp koo yaakaar koo xam ne mën na ko war nga dem di seetlu sa bopp chaque weer nga di ko def benn yoon pour mën a bloqué yu bari yoo xam ne mën naa faral di ñëw te yooyu moo àddina ñoo yàgg ànd kon tey li laa ñëwoon teg waxtaan ko yéen ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu